jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ñu wax ko en terme beaucoup plus allégé mooy ñu waxtaan ceeg ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci terme yu gën a simple pas toog di lim ay mots yoo xam ne yu rëy la yoo xam ne pour nit comprendre ko du yomb mais dama yaakaar ni ñun suñu responsabilité la pour ñuy waxtaan ak képp kuy sénégalais parce que li fi xew tey du ñi nga xam ne ñi jàng dong la engagé du ñi nga xam ne tey am nañu benn niveau d'étude bi rek la engagé mais dafa engagé tout le peuple sénégalais parce que tey lorsqu'on parle de falsification des chiffres mooy données yi nga xam ne dañ koo yàgg di joxe dañ koo falsifier pour mën di lebiwaat su fekkoon dañuy leb dugal ci kër gi mu tane mais dañuy leb dugal ko ñoom ci seeni poos bopp su ko defee ñañu bokkal kër ñañu bokkal ëtt ñañu bokkal dëkk di gën a souffrir loolu kon dafa engagé képp kuy sénégalais bon di leen wax ni namm naa la ma commencé di leen wax ni namm naa leen ma commencé live bi salaamaaleykum maa ngi nuyu ñépp ñu nekk ci live bi actuellement bii nag da di waxtaan goo xam ne dama ko bëggoon a séq ak yéen par rapport ak li fi jaar ñun nag comme niñ koy faral di waxee ñun dañoo bokk ci société civile waaye société civile ñépp xamee nañ ko ni nekk fi rek pour di fustiger nguur gi maanaam di xas nguur gi fi nekk wala xeet kooku déedéet ñun dañoo ne intérêt sénégalais yi moo ñu tax a jug dès lors que intérêt sénégalais yi moo ñu tax a jug saa ñu gisee fépp foo xam ne ñu ngi fay lor sénégalais yi fépp foo xam ne ñu ngi fay lor la population d'une manière ou d'une autre va falloir que ñu génn wax te lu ni mel dafa jéggi dayoo mooy ñun yàggoon nañu xam ni nguur gi fi nekk yàqoon nañu réew gi nekkee woon nañ fi lu leen neex yàgg nañ koo xam mais mësuñu xam ni niveau bi àggoon na fii mësuñu koo xam mësuñu koo njort ndax dañoo jàpp ni amaana ñoom bëggoon réew mi moo tax ñu yéegoon ci nguur gi amaana alal da leen a dab ba waral ñuy def lu leen neex mais lu ni mel su amee tu te rends compte qu'en réalité ñii mësuñu bëgg Sénégal mësuñu bëgg Sénégalais yi parce que li ñu def dafa jéggi dayoo déjà mi ngi mel ni tey ñu jox la kër ne la doxalal ci ni mu waree jox la tous les moyens jox la tous les outils ne la yow foo xàll yoon la doxalal yow yaay boroom kër gi doxalal waaye yow nga lor ba lor sa askan lor ba lor ñi nga xam ne juddooguñu maanaam su may misaal ñoom dañu nekkee woon ci réew mi noonu la fa demee mooy dañoo lor seeni waa kër lor ba lor ñi nga xam ne juddooguñu sax dañ leen a lor ñoom noonu lañu doxalee te su fekkoon ñi nekk ci nguur gi ñoom ñoo toog tey ne gis nañu lii wala seetlu nañu lii sax mu tane mais rapport boobu noonu ñan ñoo ko def mooy Cour des comptes mooy ñoo xam ne politique ñu maanaam seen yoon musul nekk ci politique kenn soppiwu leen ña fa nekkoon ñoo fa nekk ba tey ñu ne leen léegi rapport ñun lañu soxla boo xam ne de 2019 bi ngeen gëj a def rapport à 2024 rapport boobu lañu soxla parce que soo yoree réew war koo dox dañ la naan chaque année defal rapport mooy li nga jot a def li nga jot a encaissé li nga jot a décaissé li nga jot a dugal ci alal li nga jot a génne ci alal fan nga ko dugal mooy dangay wone étape par étape ni man xaalis bi fii la jaar loolu exigence la mooy yoon daf la ne chaque année danga war a def benn rapport boo xam ne Cour des comptes moo koy def pour firndeel ni alal gii ñu la joxoon budget bii ñu la joxoon fii nga ko dugal bor yi fii ak fii nga leb mu doon lu leer naññ ngir ñu mën a xam ni yow kat set nga ay loxo ñu jox leen ko ñoom ñu war koo def 2019 gis nga Macky Sall jamono bi muy naan bëri na ay dossiers yoo xam ne dama cee teg sama conc jàpp leen ni rapport Cour des comptes boobu bokk na ci li nga xam ne da cee teg concam ndax 2019 la gëj a génn mooy dalee ko 2019 2020 2021 2022 2023 2024 benn rapport génnut mooy ñoom dañoo yoree réew mi nu leen neex te amul benn traçabilité mooy maanaam nga gis ni xaalis bi fii la jóge fii la jëm lii moo waraloon ñu génne xaalis bi amu ci woon te rapport bi moo ñu ko firndeel mooy ba mu génnee ci la ñu firndeel ni effectivement bëri na xaalis goo xam ne jël nañ ko dugal ko foo xam ne kenn xamu ko bëri na xaalis goo xam ne àbb nañ ko te mentionné wuñu sax ni àbb nañ ko léegi dafa am benn organe bu tudd UEMOA moom dafa ne dëkk bu bëgg développé wu bu nekk lii lañ la autorisé nga def mooy waroo dépasser 70% de dette
mooy par exemple 70% yooyu nan laa ko mën a firndelee mooy yow tey ngay liggéey nekk ci entreprise di fayeeku 100 000 francs sa yaay woo la ba nga ñëw ne la su dee yow bëgg nga tekki su dee bëgg nga jëm kanam góorgóorlul ba det yi góorgóorlul ba li ngay àbb say bor bu mu dépassé 70% ci li nga xam ne moom ngay gañe mooy su dee yow 100 000 ngay gañe góorgóorlul ba doo dépassé lu ëpp 70 000 ci fayum bor su ko defee au moins 30% yi nga yor nga mën cee doxal sa kër fay sa courant fay sa facture jënd li ngay lekk jënd li ngay naan ndax ak loo leb waroo leb li nga xam ne moom mooy tolloog li nga xam ne moom ngay gañe loolu misaal la mooy 70% waroo koo weesu. Sénégal kat ba ñuy déclarer en 2023 ñoom ña ko yoroon dañoo ne kat ñun 74% kese la ñu am comme dette mooy dépassé wuñu loolu 74%. Le premier ministre Ousmane Sonko génnoon fi ne ñooñu passé nañ ko ak doole ndax gëm naa ni àgg nañu sax ba 83% nit ñi ne ko li nga wax amul. ndeke rapport bi li mu génne moo gën a jéggi dayoo mooy tey ci koo xam ne par exemple yaa ngi fayeeku 100 000 par mois yow li nga war a fay ci bor ci 100 000 yooyu noonu nga xam ne yaa ko ñàkk liggéey ko mi ngi tolloog 99 700 et quelque 670 mu yaa ngi war a fay 99,67%. moo yow la nga liggéey 100 000 francs ya nga jot a liggéey yépp dajale ko soo ñibbisee sa kër balaa ngay dundal sa njaboot balaa ngay fay courant fay ndox fay ña fay liggéeyee di nga yëkkati 99 670 moo yow soo fayee say bor ba noppi xam nga lan moo lay dese daanaka ay 330 francs ci 100 000 yi nga liggéey 330 képp nga moom loo xam ne mën nga cee dundal sa njaboot loo xam ne mën nga ci fay courant fay ci ndox la ca des yépp danga koo fayee bor moo ñun loolu la ñu Macky Sall bàyyeel mooy 99,67% la ñu war a fay mooy dinañ fay suñuy sët fay mooy moom dafa leb ba doyatu ko ragal naa dem ci boutique bi wala rus naa dem ca boutique bi lebiwaat mu jël ay waa këram jabaram doomam ak yépp ne leen dem leen ca boutique ba lebi loolu doyatu ko parce que xam na ni ñooñu la ñuy lebi pour di ko indi doyatu ko mu wëlbatiku di jur uniquement pour ñooñu di fay di dem lebi mooy dafa créer ay agence uniquement pour ñooñu mën di dem lebi mooy moom la mu leb moom xeeb na ko waaye dafa créer waat mooy di sos doom uniquement pour mu lebil la maanaam doom jooju laataa muy jàng dox laataa muy jàng raan lebloo nga ko ba lépp lu mu liggéey ci diiru dundam daf koo nar a fayee bor Macky Sall ci loolu la ñu yóbbu ci ñi nga xam ne comprendre ñu ampleur li mu def parce que da ngay gis nit ñi di wax ñu naan waaw jox nañ leen réew mi liggéey leen ko waaye yow xanaa natt sax kaye natt ka yoroon natt ba bés bu yëkkatee natt boobu jox ko keneen mu koy gérer xanaa dina ko ne xaalis bi ngeen ma dénkoon fii ak fii laa ko def nii ak nii laa ko doxalee su ko defee yow sax lépp loo def yow day engagé yow dès lors que jël nga kaye bor boobu commencé koo doxal waaye mënoo jël bor boo xam ne keneen na ko géré woon ñëw rek di doxal te doo caytu la fa ne maanaam su boobaa yow sa cuune fa la tàmbalee ndax su boobaa complice sax ngay doon moo tax rapport bii mënutoon a ñàkk du loo xam ne dañ koo def ngir fayantoo wala lenn waaye yoon moo ko santaane yoon moo ne laataa ngay jël nguur waxuma sax laataa ngay jël nguur waaye yoon moo ne képp koo xam ne yor nga nguur gi chaque année da nga war a teg rapport won sénégalais yi ni xaalis bi ngeen ma dénkoon fii laa ko dugal la ma leboon fii laa ko dugal fay naa ci diw ndax loolooy transparence mais transparence boobu ñépp gis nañ ni amu ca léegi tey ñun li ñu war a fay en terme de millions li ñu war a fay en terme de milliards mooy 18 000 milliards waxuma 18 milliards waxuma 1800 milliards mais on parle de 18 000 milliards 1000 milliards quoi xam nga ñun dañoo dem ba miin mbirub milliards yi mooy ne nee nañu 2000 milliards lañ jël fii 1000 milliards lañ jël fii dañoo dem ba banaliser ko mais tey soo toogoon ne lan laa mën a am ci 1000 milliards
ñaata hôpitaux laa mën a tabax ci 1000 milliards ñaata village laa mën a électrifier ak 1000 milliards ñaata teen laa mën a gas ak 1000 milliards parce que ba ci biir àll bi am na ñoo xam ne ndox da leen a jafe lool ñaata forage laa mën a am ci 1000 milliards santé amut njëg ñaata rajo ñaata appareil de télescopie wala de radioscopie lañ ci mën a am ainsi de suite ñi nga xam ne ñu ngi souffrir de diabète ñi nga xam ne ñu ngi souffrir de dafa bëri loo xam ne mën nañu fajal suñuy coono ci benn 1000 milliards et là on parle de 18 000 milliards bu leen ko xeeb ñu dem ba hormis loolu hormis ñaar yii nii ma wàññi mooy njëkkee ko ci dette bi nga xam ne moom la ñu am muy benn deuxièmement mooy encours de la dette mooy suñu dette ñun fan la toll ci 18 000 milliards dafa amaat leneen lu am mooy tey bés boo tegee sa budget ne par exemple année bi ak ministère yëpp par exemple maa ngi ci soxla benn budget wu 1000 milliards par exemple waaye kat samay kees 1000 milliards nekku ci 800 millions moo ci nekk donc dama soxla waat 200 millions pour mën a compléter loolu muy 1000 milliards xam nga tey loolu la ñuy woowee tey déficit budgétaire mooy 200 millions moo ma manqué pour ma mën a atteindre li ma bëgg en tout cas ci sama budget ñoom bi ñuy dem dañoo déclaré woon ni en 2023 4% de déficit lañ am mooy li ñu manqué le soo jëlee 100 yëpp 4 dong lañ ci manqué le ñoom loolu lañ ñu déclaré mooy fen la ñu nekkee woon ci askan wi dañoo dëkkoon ci duñu fen duñu wax lu amul di fen yi nga xam ne fa la ñuy àbbijee xaalis pour gën a mën a àbb xaalis duñu fen ñun pour duñu gëm loolu amul te nit suñ la dénkee suñ la dénkee tey nuñ koy waxatee alal wala ñu dénk la ne la doxalal li la war mooy saa su nekk foo ca toll dee ko informé ñi nga xam ne ñoom ñoo la dénk mais ñoom donte dañoo tëjoon bunt yoo xam ne mënoon nañu am les informations qu'il faut mais dañoo wëlbatikuwaat di ñu fen ñu ne ñu 4% de déficit lañ am mooy ñun 4% moo ñu dese pour ñu mën a couvrir suñu budget ndekete yoo ñu ngi ci 12% mooy fois 3 ndeke ñu ngi ci 12% de déficit mooy suñu tegee suñu budget ba pare day manqué 12% de li ñu wax noonu pour ñu mën a matale suñu budget gis nga 18 000 milliards loolooy suñu équivalent au PIB mooy ñun lu ñu amee lu ñu suñu bor ñun fi mu toll mi ngi méngoog Sénégal yépp suñuy xëy subaak ngoon di liggéey comme niñ koy defee jamono ji chaque jour mooy li nga liggéey yépp danga koy fayaatee bor mooy li ma wax sànq rek dès lors que yaa ngi ci 99,67% de dette mooy li nga liggéey yépp soo liggéeyoon 100 millions yaa ngi war a fay 99 millions 670 mille mooy la lay dese as tuut lay doon benn 30 000 ngay dese ci millions yooyu noonu yépp nga liggéey muy lu ñaaw mooy ñun jamono bi ñu fiy toog naan libéré diw jamono bi ñu fiy toog naan ñu ngi rey askan wi jamono bi ñuy toog naan y a tant de morts y a tant de blessés diw ak diw ñu ngi ci kaso bi ndeke ñoom ca suuf ña ngay rumbandaat di def lu leen neex ca suuf ndeke ñoom la ñu nekk di def ci suuf sax moo gën a garaaw téeméeri junni yoon lañ nekk di def ci kaw ndax ñii dañ doon rey askan wi waaye ñii dañ doon noot ña nga xam ne juddooguñu ndax muy suñuy doom ñuy suñuy sët dañoo nar a continuer di fay bor boobu loolu lan moo ko gën a yées léegi nag li ci gën a doy waar tamit man li ma gën a metti par exemple te yàgg naa di ko wax mooy ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal ñun dañoo yàgg noot mooy par exemple ñi nga xam ne ay multinationaux lañ ñoom dañoo ñëw suñu dëkk di exploiter suñuy ressources loolu moom yàgg naa ko wax te tout le temps damay jël kaawu xosanto mooy dañoo dem ci benn dëkk bu mel ni Kédougou te lii exemple la ci junniy exemple dem ci dëkk yoo xam ne yu mel ni Kédougou nga xam ne am nañu or am nañu marbre am nañu zircon am ay tubaab yu jóge fële créer seen entreprise ñëw pour exploiter loolu mooy dañuy jël li nga xam ne ñun moom la ñu am comme koom-koom ñu yóbbu ko seeni dëkk transformé ko jaay ko nu mu leen neexee xam nga ñooñu dès lors que entreprise la dafa am lu leen war parce que tey ñu mel ni ñoo xam ne am nañu tey entreprise bu ndaw liñ lay njëkk wax mooy fiscalité bi moo ñuy rey parce que dañuy judd ñu ñuy fayloo ay impôt fiscalité bi mi ngi ñuy sonal ci entreprise yoo xam ne c'est purement sénégalais mooy ñoom duñ leen wàññil lu ñu war a fay duñ leen baal lu ñu war a fay te ñuy entreprise yu doog a judd
ñëpp xam nañ ni système boobu moo fi yàgg nekk. tubaab yooyu ñëw dem ca àll ba di exploiter suñuy ressources benn parce que bi ñuy dem campagne électorale ci présidentielle yi maa ngi ko doon wax ba ñu demee ay dëkk yu mel ni Saraya ak yooyu dama ne li ma jaaxal ci dëkk yi mooy amul hôpital li ma jaaxal ci dëkk yi mooy amul école te dafa am lenn lu ñuy wooye RSE mooy responsabilité sociétale bu entreprise bu nekk mooy entreprise bu nekk soo installé woo ci gox te di produire di am yenn chiffre d'affaires yi daf la war nga tabax fa école wala tabax fa hôpital en tout cas def fa loo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñu amu fa tabaxuñ fa école tabaxuñ fa hôpital mooy amaluñu benn njëriñ askan wi kaawu xosanto dong dañoo jël seeni doom dañoo jël ñoom ñi leen neex placer leen ci ay poste foofu ci ñooñu noonu di fa liggéey te doomu dëkk ba mënuñoo liggéey foofu te dafa am ay dëkk yoo xam ne Kédougou dañ lay interdire nga gas mooy yow yaa ngi sa biir kër suñ la gisee ngay gas dañ lay jàpp ndax dañ la naan suuf si amoo droit gas ci looloo fi nekkoon xam nga soo nekkee Dakar toog Dakar rek di gis les réalités da ngay jàpp ni Sénégal dafa yem ci Dakar gi kese mais am na ay dëkk yoo xam ne soo fa demee ci biir àll bi lu mel ni ay Kédougou dañ lay tere gas yow yaa ngi sa biir kër mais dañ lay tere gas parce que dañuy jàpp ni or ngay wër te amoo droit gas sa biir kër parce que or boobu moomoo ko tubaab bee ko moom te ba léegi ñu ngi fa. loo leen ci xamul mooy multinationaux yooyu ma lay wax te ñuy exploiter or ba foofu Sabadola foofu ca Kédougou est-ce que xam ngeen ni maanaam suñu waroon a fay 200 milliards ci impôt loo xam ne loi la dañ koo voté mooy la sakka ñoom dañ koo war a joxe état wu Sénégal daan na leen baal lu tolloog 150 milliards mooy koo xam ne moom génne 200 milliards du daara ci moom. ndax au contraire dafay yàqal sa waa dëkk pollution bi mi ngi fa nit ñi noyeetuñu air bu baax mooy dafay lor askan wi fa nekk mu war a génne légalement mooy loo xam ne laa sàkk la looloo yoon loolu la yoon wax dafa war a fay impôt lu tolloog 200 milliards te gëm naa ni 200 milliards boobu suñ ko waroon a fay par année te respecté ko doon ko fay dina doon fatt lu bari ci bor yi ñu am dina doon fatt lu bari ci déficit bi ñu am waaye ñoom nguur ga fa nekkoon kenn xamul ci ban base lañ ko teg dañ leen doon baal lu tolloog 150 milliards suñ leen ko baalee yemuñ ca de xam nga loolu daanaka 2021 la woon am na traçabilité mais 2022 2023 2024 ba léegi xamuñu ndax dañ leen koo baal xamuñu ndax am na xaalis gën ca dugal ñun comprendre ñu parce que amul traçabilité mooy dañoo nëbb mbir yi ba tey jii xamuñu ndax at yii mujj 2 ans yii mujj 3 ans yii mujj ñoom nan la ñu def ak ñoom ndax ba léegi ñoom 50 milliards la ñuy fay ñu baal leen 150 milliards xamuñu ndax xaalis dugg na xamuñu ndax xaalis génn na mooy amul benn traçabilité ci loo xam ne yow du yow yaa ko war a gérer. imagine leen loolu ñoo xam ne ñu ngi lor seeni askan nit ñi naan dañuy créer emploi créer wuñu emploi nekk ca àll ba di exploiter say ressources di lor askan wa fa nekk ak pollution. le strict minimum bi nga xam ne moo leen warloo woon ak askan wi mooy wëlbatiku fay impôt sax ñu ne ñoom baal nañ leen 150 milliards au nom de quoi alors que entreprise yuy doog a juddu Sénégal impôt mi leen di bëgg rey te tout le temps dañ koy fay mooy sénégalais bi nga xam ne dafa ubbi cosmétique ca koñ ba su ko fayul dañuy tëj cosmétique am te pourtant day taaba pour mu am 150 000 par mois sax problème la xanaa kooku moo gën a yeyoo nga baal ko wala nga wàññil ko wàññiloo ko baaloo ko wëlbatiku baal ko ñoo xam ne mën nañ ko te génne ko du dara ci ñoom te ñooñu dañuy lor sa askan lan moo gën a yées lii ndax ñooñu mën nga sañ a taxaw ne ñii bëggoon nañu dëkk bi ñii bëgguñu woon dëkk bi ñi fi nekkoon bëgguñu woon Sénégal bëgguñu woon sénégalais yi xamuñu nag lu ñu leen def ñu nattu boobu lañu am mooy ñun dañoo bëgg Sénégal moo tax day métti rek waaye dañuy génn wax day métti rek dañuy xeex pour suñuy droit mais loolu nekkutoon ci ñoom donc au nom de quoi exonération fiscale ak li nga xam ne mooy remise fiscale nga xam ne da nga wàññil nit ki koo xam ne moom loolu wàññiwu ko dara te mi ngi lor sa askan créé wul benn emploi au contraire la nga am yépp la naan furaas jël yóbbu dëkkam léegi colonialisme bi ñu doon wax néocolonialisme
gëm leen ni lu amoon la Sénégal waaye bu leen leeree ni loolu day dakk tey nañ ko xamee noonu ndax lépp luy exonération fiscale ak remise fiscale duñ ko nangul les multinationaux te yaakaar naa ni loi boobu dinañ ko voté waat assemblée nationale. mu des nag dépenser nga xam ne bokkul ci budget ndax ñépp xam nañ ni Sénégal budget lay doxee mooy chaque année nit ñi dañuy dajaloo assemblée nationale ne ministère des finances jox nañ la budget wu tant de millions wala tant de milliards pour nga doxal ministère de l'agriculture jox nañ la tant loolooy budget bi nga xam ne mooy yow ci alal gi nga am dañ la naan séddale ko ci ministère yi ku ci nekk doxal secteur bi ñu ko jox loolooy budget moom la ñuy voté assemblée ñu appliqué ko nit ñi mën a doxal.